mu bokk ci doomu Sénégal yoo xam ne dañ koy tiitaroo jàngee ci école publique jóge ci banlieue bi. Moom professeur Daouda Ndiaye di exemple bu mag bu ñu mën a wone, ndax naami jafe-jafe ñafe na ba am ay diplôme jàng-jàng mu kawe fépp ci àdduna bi, ci Amérique ak ci réewu tugal yi. Moom mii moo jiite mouvement bu mag boobu ñu tuddee Action, nekk jamono ji conseil bu mag ci université boo xam ne àdduna wërngal képp ñëpp ko naw di Université Harvard. Mu nekk koo xam ne mënuñoo nag wax lu jëm ci pajum lii di Sibiru te tuddoo ko, gannaaw ba mu créé loolu ñu tuddee Illumigène Malaria, jàpp test bu gaaw boo xam ne dinañ ci mën a xam dee di jàngoro bi te mun koo faj. Jamono ji moom bokk na ci ñetti expert yu mag ci àdduna bi yu ñu tànn, ñu dem ci diwaanu Chine di waxtaan ci wàllu wér-gu-yaram. Ci atum 2020 ñu daal di koy désigné tabb ko prix lauréat ci wàllu francophonie, jëm ci wàllu recette, jëm ci wàllu pharmacie. Mu nekk doomu Sénégal boo xam ne jamono ji moo ñeme woon a wax rek ba mbas mii di coronavirus amee mu ci yëy di yàbbi, ndax ñëpp tiitoon nañu. Boolewul ay waxi kese, waaye dafa làmb poosam, ndax ay geste yu mag la doon def, jënd ay junni masque, ay junni ci ay gel hydroalcoolique, naka noonu bépp jumtukaay boo xam ne dina tax nit ñi moytu mbas mi. Taxawee ko nag wàcc ci gox yu ne di sensibiliser. Lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ba léegi rek moom professeur Daouda Ndiaye def na ci lu bëri, ndax wër na Sénégal ak ay unité mobile. Naka noonu nag nga fajute doo fay dara, ànd ak ay spécialiste yu mag boole ci, bu ko defee ñu daal lay amal suivi. Leneen lu rëy loo xam ne def na ko don de sang, maanaam maye deret, ñi nekk ci Action du mouvement bi ñëw ëpp junni ci ay poos. Nit ñi sax danoo mujjoon des, ndax nag poos yi ñu indi woon moo doyut. Moom professeur Daouda Ndiaye ci wàllu wér-gu-yaram yitteel ko lool. Wàllu njàng naka noonu, ndax du ñu toog benn ay bés boo xam ne dégguñu, foo xam ne distribué na fa ay jumtukaay di kit scolaire fépp ci Sénégal nak la ko amal moom mii di professeur. Bi ñu tëjee école yi ba koy ubbiwaat, mu bañ nag mbas mi ñu koy wàllante élèves yi di ko lawal, mu daal di nag daal di pompé école yu bëree bëri nekk ci diwaanu banlieue bi ak yenn ci région yi. Examen yi bi ñu jubee tamit, mu ne élève bu ne na am matériel boppam distribué ay kit scolaire. Loolu nekk loo xam ne moom jàpp ne dafa war a delloo njukkal école sénégalaise bi nga xam ne ci la jàngee. Lu jëm ci environnement, mbëndigi bi mu amee mouvement bi tamit taxaw dem ci gox-goxaan yi, ay moto pompe ak lu ne muy ngacc ngir nag fexe nit ñi am taw féex, mu dox ak tànkam dem seeti leen, yëkkati sax ay koppar ñenn ñi mun leen jàppale ba ñu defaraat seen i kër. Financement nag ci wàllu jigéen ñi mu daal di koy taxawee ko ci li nga xam ne nag moo ko yitteel ci diwaanu Thiès, gis ngeen ko ak yeneen fii ci banlieue bi ak yeneen dëkk yi. Bi ci mujj moo nekk ca John War, moom ay gaal la jël ki nitam dugg jaar ci géej yi dem ba Île des Saloum, jël risque yu bëree bëri fexe nag jigéen ya fa nekk ñu mun leen jàppale, ñu daal di demal seen bopp yóbbaale fa ay kit ak financement yu am solo. Weeru koor wi àjjuma bu ne ak talaata bu ne daa dem joxe nag ay ndogo yu bakkane fépp ci Sénégal waa mouvement Action doon ko dem amal. Wàllu bëre ba ñu ubbiwaatee statut publique yi ñëw, am na ci taxawaay bu am solo ànd ceeg Gaston Mbeng, mu làmb ci poosam ñëw jàpp ci wàllu masque ak gel. Bi ci mujj rek moo nekk championnat d' Afrique bu taekwondo, ñu dippeeku ko, mu am ci taxawaay bu am solo moom professeur Daouda Ndiaye. Am sax ay jafe-jafe yu métti dina ko am ak calendrier bu chargé, waaye leen rek moom moo nekk bàkkam te mu bugg koo réussir. Seen tawféex suñu yitte moom la bëggal askanu Sénégal.